أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بوكي ني سلام غنا بني سانتي بروم سبحانه وتعالى جل جلاله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. نيغي درس من درس بني نيكو من شرح أصول الثلاثة بشيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله عليه. سيغن فاتلي غني نيغي نيكو تي مسألة نيتيل بي نيارل بي ورا دغ تي مسألة نيتيل بي. بسم الله الرحمن الرحيم. من الثالثة بني نيتيل بي بوك نا سي لي جوليت بي ورا خام تي جيفيكو ولا لو مكلف ورا خام تي جيفيكو انا من نك كيب كو خن اطاع توبنا الله الرسول يونتي بي كيب كو خن ميغي توب يونتي صلى الله عليه وسلم سي ليپ لو مي ديفال بروم سبحانه وتعالى. ووحد مويتل الله يلا تمو ويتل يالا تي جيف جا يالا دون تخ مو ديكو ديف ديف جا سورالو تي كين سيدو تي كين بايو تي خال كين كو بروم سبحانه وتعالى. نيت كو ميلو كانو نياري ميلو كان يي مي نغي جيف لو باخ لو نكو سانت تي يالا دون تخ مو ديكو جيف تي مو ديكو جيفي كوم نكو نيو تي سانسام دون جيفي نينا كو ميل ميلو كان يي لا يجوس دغانو نيلكو دغانو موك تي موم موالات من ميڠو اك كو خامني حاد نونو الله يلا ورسول اجنتم ميڠو من نڠكو تدي ديف كو بيتو ولا خارتوك موم ولا ما جوبلو كو دي ديم لانتيك موم ولا بيب قيت جفلانتي بو خامني كي داف كو جفلانتي راوت ني جوخ كو سا خول ولا جوخ كو سا وال دغانو نغري كو ديف mu dagono ci ko xane day wetal yalla ci jëfëm da ray yonte sansam di jëfëm dagono mukk ci mom walatu man muy mengo wala muy peto ak ko xamne ni hada nonu allah yalla da ko nonu yalla du wetal yalla wa rasuluhu tam nonu yonte sallallahu alaihi wasallam da ko ko toro yonte sallallahu alaihi wasallam ma ñaar yu mëna ñade ye boole wetal yalla ak wetal ma ak boole wetal yalla ak mengo ak xarito ko xay nonam yalla la wala roy yunus sallallahu alaihi wasallam bole ko ngay pito wala ngay mengo wala ngay xarito ko xay nonam yunus sallallahu alaihi wasallam ñaar yu meñu and motam ne ko du dogan mukk ci mom wala tu man mengo wala pito wala xarito ko xamne ni hada nonun allah yalla wa rasuluhu ak yunus bi wala kan don tane ko ko xamne mo nono yalla ak yunus bi aqrab qareebin ku ko gëna jige ci ay jige ñaalem ko gëna jige ci ay jige ñaalem donte koku la don dagu ci mom ni ko mengo mom ko gëna jige man nay nek ay way jurom man nay nek ak njabotam man nay nek jëkëram wala jabaram man nay nek magam wala rakam man nay nek bosam wala ki ligé ak mom ak lum la jige ci walu deret wala ci walu business adam wala intérêt adam bu len bolé ak lu ngeen mëna sekk dagal mukk nga di ko sop wala nga di ko bëgg wala ngay xaritok mom gana bo yegge wala nga xamne ki dafa nono yalla ak yonentem alayhi salatu wassalam mais wala ka don tane kon aqrab qareebin ko gëna jige ci ay jige ñaalem ak lum ko jige dagal ci mom muy mengo mom wala muy xaritok mom wala muy pito mom min wa dalilu tekkal bi ci wax ju qawlu ta'ala ma wax yalla subhanahu wa ta'ala ma wax yalla mu koowe li wax ci suru jeexul suratul qad sami'a allah muy mujadala yalla ne la ta ci do fek xawma nit ñoo xane yu'minuna gëm nañ billahi ci yalla wal yawmi ak bis al akhir mujiba yuwa do nañ sopp allah yalla astaghfirullah yuwa do nañ sopp man ko xane hala nonu allah yalla wa rasuluhu ak yunentam walaw kanu don ta nekkon nañ ñum ñooñu nonu nga xane ñoo nonu yalla yonti bi aba um de seeni bay ñum ci na moy seeni wayjur yu bayna yaay aw abna wala seeni dom mu yubala ay seet yak domi jigen yak seet yep dugu ne ci aw ikhwan wala seeni mbok mo xam ay rak lañ wala ay mag lañ mo xam mbok wala ndey wala mbok wala bayla wala mbok wala ndey bayla yep aw ashirata wala wa seen wal seen jigen ñaale yi wala seen geñoga mo xam ci walu neeng dem wala walu neeng bayam ñep do fekk mukk mom ko xam ni mi ngi wetal yalla ci jëfëm te roy yontu sansam di jëfëm muy mengo ko xane dafa nono ay yalla ak ab yonentam donte dafa nek ay way jurom wala mu nek njabotam wala mu nek magam wala rakam wala mu nek ci bir famille mi mo xam ci neeg walu ndew na wala neeg walu bayam da ñi ñepp luñ ko jige
ak lu len man di boole ak lu mu reey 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 bu ñu xasse nonu yalla ak ab yonentum alayhi salatu wassalam dootu len mëna bëgg muko yalla ne julit bu mel melokan wi ulaiika ñooñu moy ño xane kato bin mom yalla fi qulubin sen qul al iman ngam yalla bin na ci sen xol ngam moy yalla saxal na ngam ci sen xol yalla dogal na ngam ci ñom saxal ko ci sen xol jappandal ko ci sen xol wa ayyadahum dagal mom yalla bi ruh ci katanu ngam yalla ci doley ngam yalla min hu bay ko fam wa yudkhiluhum dana dugal mom yalla jannatin ajna jo xane ni tajri day daw min tahtiha ci sufa ajna jo junun al anhar aydakh khalidina ñi way be fi ha ci ajna joju non ñoo ñu wax na radi gërem Allah ya rahmanum ci ñom oro do gërem nañu xam ci yalla nañu mel dafa contant lo yalla ci ñom nañu mel fexé nañ ba contant lo yalla ak ku ci mëna mer na ci mer ñom dañay fexé ba contant lo yalla ak ab yonent mon ko ne ko yo dong lañuy wétal yo dong lañ gëm yo lañuy wétal jaamu te yo lañuy wétal ci jaamu ga légi nak képp ku la nono nono nañ ko ak kum mëna doon ci nit ñi ak lu mu jige jige nono nañ ko woni yoonte sa sam nak yo dong yaay sunu yoonte yaay sunu roy wa yo lañ jital ci kudur yow yaañu gënal kudur yow képp ku la nono nono nañ ko ak kum mëndi doon ak lu mu jige jige ak lu ñu mëna boole ak mom nono nañ ko ko nono ñoñu lu ñu jiñ ya lebal ko yalla moy fexé ba contant lo yalla ak ku ci mëna mer na mer ak ku kum mëna doon lolu motax yalla feele ne mom itam geureum na len contane ci ñom ndax lolu lañ lebal yalla yalla feele nako yalla radi geureum na Allah ya lanhum ci ñom ay ñew ton elek dinañ geureum yalla ci lañ yalla fe ci al akhir waradu geureum na yanu ci yalla moy dinañ geureum elek yalla la mel ni fe elek ci aljanna yalla ulaiika ñoo ñi hizbullah ñoy parte bi yalla moy ñi bok ci parte bi yalla ñoy mbolam yalla ni ala dama ne inna hizballahi nak parte bi yalla hum ñom al muflihun ñoy di way taxe ñi nga xamne ñoy kurel ak yalla gi ñoy bok ci parti yalla bi ñoy bok ci mbolam yalla mi dal na ñoy ñoy li way taxe dal nañu yalla bolé ci ñi mo ki ñi yalla digne dig bu for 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 yalla digne lu reey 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 waye nak dañuy jiñ yalla on lu ko tollu astaghfirullah tollu ko sax way jiñ na yalla reey ndax jël nañ yalla mu gënal leen kudul mom képp ku nono yalla ak koma doon ñu attan lay bay ak lu ngeen mëna séq ak kuma doon ci nit ñi ak fo leen mëna di fété boko sé nono yalla ak yoonte ñu bayyi la ñi jël yoonte sallallahu alayhi wasallam di jëf ko mu gënal leen kurut ñom ba képp ku nono yoonte sallallahu alayhi wasallam ak koma di doon ñu attan lay bay ngir yoonte sallallahu alayhi wasallam loolu lu ñu jiñ yalla lu ñu lebal yalla ak yoonte lu reey la motax itam yalla ak yoonte bi fayal lu tolo nono yalla ne na leen dëgeural ñooñu moy ñi nga xamni ñom ne yalla fal tamkin ñom ne yalla defal ngëm yalla gu sax moy al iman athabit fil qulub defal len itam yalla degeural len ci doole ngam yalla jo xam nga bay ko fa yalla yalla ne nam len di fay elek moy dugal len al janna jo xam ni lepp luñu soxla ci xeyti xiyol xeyti banni mo fa lañ fay sax ba fa ndax te lu mu reey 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 su fekke borom saxot ak mom danaka lu dara mo tax xewal ak adina borom xelam duy dal ndax bis bu yalla sak japp na tay lay ñak xewal ko ben mom mu dem bay fa xewal ko xewal ko dem bay ko fa amma xewal ak ala xel nak mom yaak mom ba faw ba faw ba faw yalla yalla contane ci ñoom fi ci aduna ci li ñu lebal yalla waye ñoom itam elek dañ contane ci yalla la leen yalla fe elek ci ala xel radiyallahu anhum wa radu an yalla ñoo ñoy sama mbolo man yalla ñoy sama kurel ñoo bokk sama parti man yalla te sama parti ñoom dong ñoo ñi taxé elek subhanahu ta kanam yalla subhanahu ta'ala ci ala xel yalla ñu yalla boole ci ñoom ala kulli hal lolu li ci mo alif na moy wone ne li ben xaj la bo xamne julit bu ci nek dang ko wara xam te gem ko bu ñoy tuddé al wala wal bara da wara bok ci melokanu julit bok ci melokanu ahlu sunna ak jamaa xamne amulo sañ sañ tanal su bop ku la neex nga peto ak mom ku la neex nga xarito ku la neex nga and ak deret so xasse gem yalla kab yonentum yalla kab yonentum ñoo lay tanal ñi ngay and ak ñoo lay tanal ñi ngay ñaka and ñi ngay sop ak ñi ngay nono ñi ngay mengo ak ñi ngay bay yu ñoo ko tanal amulo sañ sañ mukk tanal sa bop ne kuma ne xanda wa kuma ne xeto dedet ay bi am nañu waccu kenn ci saamu abou ubayda nekkon en soppe bi yalla di pete ak yalla di xarit ak yalla way jiro di nonam yalla suru yalla lol
ci badar mo ray wajuna bëggun koy ray ngir lu mu nekk xarita bi yalla di soppe bi yalla bëgg yoonu sansa bëgg yalla mu far ray wajurum muy lu ray ci yalla wa muy lu ray ci yalla a wajur lu ko juru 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 duñu sekk sekk ak njurel ma dama qasna nono yalla bi yoonentim bi ano lu mom bu dar da ci lu moy maaraka jotna ñi ngi ci tolu xare ki nekk nono bi yalla ki nekk nono soppe bi yalla su baba mom wa mbir wayjur mbir ma njurel wala mbokk wala dara to amatu la fa am dal moy mbir l'islam ak kafir mbir ngam yalla ak weddi yalla beto yalla ak nonom yalla bokku ci kulol ak yalla ak bokku ci kulol ak shaytan ni motax itam duko wayjurum jur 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 setu ndax moko jur wala jurul ko nenañ mo re wayjurum ci xare bobu non ak lu wayjur fof fof ci mom yalla mu nek sababu nuzul aya bi ni kon ñun timu war nañ ci nit war nañ ci xol suñu bop waxuma nañu nono suñuy bokk waxuma nañu nono suñuy wayjur waye nañu nono ñi nono ak yalla ka yonentam nañu piito nañu and ak nañu sop ñi and ak yalla ka yonentam lool da moy qahina bi nga xamni jur bu ci nek mom nga wara teural ci sa kanam nga and ak kurel ak yalla gi bëgg leen sop leen ñu gënal leen kurut ñom nono kurel ak sheytaan gi sori leen daw leen nono leen bañ leen ba do leen jaawale kurut ñom lool moy qahina bi nga xamni kene ku nit ñun da ko tek sa kanam kon bi nga xamne moy masala ñe teel bi mu alef ni kenn ku nekk ci ñun dang ko wara jang xam ko te jëfé ko jang ko xam ko nak yomb na mu dess nak bo yegge ci jëfé ga mu dess nak bo yegge ci jëfé ga kon ñi ngi taxaw ben ci jamaano ñaan yalla subhanahu wa ta'ala def ñu deg atu def ko ci ñepp ma zalika allah aziz allahumma salli ala muhammad wa sallam.